aujourd'hui li may wax rek mooy man dama jàpp ne waruñu délibérer dañu war a dàq débat bi même bu jaree session extraordinaire ñu def ko lu tax Sénégal 60 ba léegi ñi ngi voté doog a voté loi de finance boo xam ne amul débat premier ministre moo ñëw fii. honorable oui ci wolof laay wax président. 5 minutes yu jotagul waaw déglu ma rek. oui. da nga wax ne da nga def appel au règlement. oui. article 74. absolument. waxal ndax da nga bëgg ñu délibérer wala ñu bañ a délibérer nga dem ci question bi gaaw. mais dañ ne tactique bi ngay utiliser pour wax ci yëf yi ñëpp xam nañ ko bul abuser. ñëwal ci yëf yi rek directement. président je peux motiver verbalement ma demande loolu la règlement bi intérieur bi wax je motive verbalement ma demande. yow demande bi ak li ngay wax ni yàlla ak yàlla. mais ñëwal ci yëf yi non mais damay wax lan moo tax bëgguma ñu délibérer loolu kay tubaab la. waaw waxal gaaw. voilà li may wax kay maa ngi continuer dama ne. bëgguma ñu délibérer parce que 5 ans yi nga xamante ne nii ñun moom lañ fi defoon 100 milliards la ñu leb yéen ci ñaari at ngeen bëgg a leb lu ëpp 200 milliards ñu ne loi de finance dañu ko voté sans débat ñu ñëw bëgg a voté loi de finances rectificative en procédure d'urgence ñu ne ci condition yooyu nga xamante ni nii yéen da ngeen a waxoon jubal jubanti waaye fi mu toll nii jubadi lañu gis lëndëmal ak bëgg confort personnel maanaam alal ji nga xam ne moom la askan wi di jël seeni déem ak seen Dakar ngeen jël ko di ko wëndeeloo ko taxawaalu te loolu dañ ne dafa war a jeex fii ci réew mi donc loolu moo tax ma jàpp ne lii dañ ko war a dàq bu fekkee jar na session extraordinaire ñu def ko parce que ñoo xam ne jubaluñu dañoo dëng jubuñu jubbantiwuñu dañoo lëndëm waruñu war a tax dañoo war a wax xaalis bi fan la dugg ba pare ñu doog a délibérer pour voter cette loi de finances rectificative loolu laa bëgg man. jërëjëf jërëjëf monsieur le président de la commission des finances vous souhaitez intervenir. Vous pouvez venir ici ou bien insérer votre carte. Voilà, merci beaucoup monsieur le président man je pense que ñun dañu ñëw fii pour liggéey vraiment ñëwuñu fii pour caaxaan lii ñuy def nii pour man dama jàpp ni fu caaxaan la vraiment man maa ngi rejeté ma ñaan assemblée bi ñu continuer liggéey bi je vous remercie. Monsieur le rapporteur. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Ministre. Vos observations ont été notées et sont intégrées dans la version finale. Merci beaucoup. Monsieur le Ministre. Merci beaucoup, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale. Honorables députés, je vous remercie.